yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam giñ naa ni Yunus biirub jën wa yaa ko fa wan tur wam fa sabbal boroomam foofa xam naa ni Iisa ibnu Maryama ruuxullah yaa ko abal ay mujizaatam ba muy def mbir yu kéemaane yaa tax malaaka sujootal aada yaa ko xamal tur yam tuddee fi yaa def tardu seytaani sayyiduna Muhammadu keroog Muusaa yi dajeeg Firawna ak kuréelam ca baaru Xalzuuma yaa tax mbir ma safkaani Muhammadul Mustafa mboolem teraanga yi ak xéewal yaa ko waral yaay sunu wasilatu xaqan inda rahmaani yaa jiite yónneen yi yaa leen sédd luñ musaam yaay seen wasilatu yaay seen xutbu diiwaan Muhammadul Mustafa nu gën yaay seen wasilatu yaay seen xutbu diiwaani yaay seen wasilatu yaay seen xutbu diiwaani yaay seen wasilatu yaay seen xutbu diiwaani yaay seen xutbu diiwaani seen wasilatu yaay seen xutbu diiwaani seen wasilatu yaay seen xutbu diiwaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam giñ naa ni Yunus biirub jën wa yaa ko fa wan tur wam fa sabbal boroomam foofa xam naa ni Iisa ibnu Maryama ruuxullah yaa ko abal ay mujizaatam ba muy def mbir yu kéemaane yaa tax malaaka sujootal aada yaa ko xamal tur yam tuddee fi yaa def tardu seytaani sayyiduna Muhammadu keroog Muusaa yi dajeeg Firawna ak kuréelam ca baaru Xalzuuma yaa tax mbir ma safkaani Muhammadul Mustafa mboolem teraanga yi ak xéewal yaa ko waral yaay sunu wasilatu xaqan inda rahmaani yaa jiite yónneen yi yaa leen sédd luñ musaam yaay seen wasilatu yaay seen xutbu diiwaan Muhammadul Mustafa nu gën yaay seen wasilatu yaay seen xutbu diiwaani yaay seen wasilatu yaay seen xutbu diiwaani yaay seen wasilatu yaay seen xutbu diiwaani yaay seen xutbu diiwaani seen wasilatu yaay seen xutbu diiwaani